Yeah, hij zijn mijn lomme gifel. Jap rapper, lauwe rere. Zo geef je domme gif, na vele galo dof de tere. Sommige toppen, ze biedt niet lang in mijn naam dan geweren. Lume gene, dat je bomo, jomo, na die bindu lu tere file. Tetsu you nice, de bujo. Jou de gote microphone, bissa van ti dila yuho. Nog nere in de gotele, de ma jangi wat tenu, zo gote gu chibiti. Malay nog, onge dugu sa kon te boy, dakele chibiti. In dit sapante deken, dacht hij, dingo rok go fessel. Ay juni flow, lauwe, lu chi nek, muno ko jechel. Man malay setel, te du der sang, gay joche wechel. Jorlen, monsieur, bu magna. Man la rap gas en besexal j'ai baby de lay bulu ba jakka ja tu gulu fi indi wat sa sari dañuy yak rap nañ fo tok rek te jangé wat man ma ray téré nalaw sa jour nga dégg it bu bess bala ma mëna bëgg def sa jour ma yew ak bit bu bess dañu bolé moy cause bi neub la conséquence ci jappalo futi di peut ba lugu ci beut ba para ñu konté bari dañu bolé pour compé tégal sa maaké salé né ko na erreur du balé para ñu laalé ñepp ci gëna ni galé epo bi dina la jalé ko roché gemi nga muju fa jalé demal nga teddi ba bidanti walé demal nga teddi ba bidanti wal lepp di carré may pikki ya yor na baabi bëgg ma ndaré naw ni pikki xam xamu fekk la yar bay mëna ma baré wu sop ni la def sama nawlé tek nañ la diil ndax li nekk sama tép sama fils nga mëno ko pile fo nga xëc ci ay canal tok di sétane pour mën ko pile man la fikki ci gembi du loy armé pour mën ma giel man la est ce que film impossible may tek mu dal do ko gis li ma yor ma raw atomique damay tek mu dal do nit di la ciop ci ba duma nit ba nga fokko a domicile kesse kou dogo deg bi fekk dal na ngay dogo ci ni da yomb ci man makay fowé comme conté batoné bagn la né gal sen trongo ciap singo commencé tatoné mais paré té xamni tay dinañ la taggé bo story don rayé kon déna sa jour dañ may taggé am on ma wé du boy yu ñomay téré yek ci choloba li du fow kay bo bëggé fo demal ca choloba mi yamal bu len ma yëngal bala firir xelu jeen bi nga yoré mo tax duma lek firir flow bi dafa xat bañ nan ma jé wañu sa tension suma paré ci boy ken do tu len dégat ci bi le game ëpp len problème ta bamay jang mat la gënon bañ légui amna ay fan ta bamay dor gaay dañ ma don kañ li du classe dama ñëw pour joxe ay cours jox nañ ma couron pour ma son ndax dama jek ci don bour yoku téra do lu ñeex man mani moma taxa jog sama loxo da télé set ndabu magi rek lay suku so deuxième set bi ngay tek ni denku ko ya rabbi ndax dam la gëp nga wax ma lo donul xol ko ci thérapie demal nga wax xol duñ balé calé ni chérie ti grand yof ci ci sen dombi da sedd ko ku jël thérapie estil bu dif way jël nga thérapie kawé ni thérapie wo ma ci bip moy wo nga sedan tis bu wéki sedan yi te kuma gis ni def na penalty bu laccé garantie niveau bi comme galaxy yow bon nga lam de dalasi damay makalé fa ba ci makalé fa sama waxa fa ta sama beuz fa ta bu ma wati kata damay karaté ka dila kala te wa ci do defati ka meni kuna mata li sama ci ku ta sama baré du lukku ci bati muta dama jël vacances ga noy ni patas dama xuri nga taskal patas di fama genné min de karam def la victime boko kharam invité la mbaraké bip bi ngay ci su togal kharam pala ke problème ni dimi samba ka taxul ngara danga gelam urus dum dalam do gagn do lalu jalang noku na la sank na la nokat sum la joxe gel bu geuna mo ci tan bi sax dokat bis ni go dogat keb ñorul man ma koy togat li ngay bako sa laf dem ke mo nopi malako dak grave dañ ma wolu jox ma lengay gal sen man lañ geuna wolu gaynde yi ci galu xaj nga mo don sentu fokk ne na ci ciop ci galu reuy sud lay ne ndax mala dak job fils jarul yakam ci legi pap ci di nema all office yow ding ko yeux deug selu nani mono te bawo fils touti nga samay beur ya mama sax ci chatou we nawu tere wu fly sonu na ci ni gen may chatou we aj baari ci kaw zoe di tak di fay di moy bi lay fay so dawul di nga yu xumay dey mare levu grand job ci kaw nga may gis may foroté de ko ci wadu crime soko wedde dugal nga laccé ne ko mu wake up ndax mi ngi naaj gazen pro wala Nicki Minaj consommé local di bigina dama kawé ni pyramide ngay la ci illuminat tay mo duggu ba grand yaf rab ba wax fa ay référence ni ngay tek du dal da ayof baxa raw yemal karbala ku koy dundu bay da ci pop fop mu am ci man préférence dem la timbay ni sa karaw xouf la wat la ni dabala bi bo seigneur yow ngay pipi wax ma seigneur yow ngay titi tambour major ci kaw bibi nga ko buté wuntu pikine révélation ni man tipi bay te jaay ji boutique dum la saga mena kuti def la ginar saf la soukki mal la bande bi ni gende bu neub buñ sang deru bukki ropi la ni ropalan rof la ci rim yu ran nga tukki def la rit ci rap bi nga la recul ni imam bu tubbi rangale di rafale rago ragal nga alma coupi